العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون bokki jullit yi gannaaw bu ñu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di jullee ko sama ci sang bu tedd bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ki sahabaam ñuy ñaanal sunu kilifa yi diine ji sunu borom yokk seen ngërëm te ñu ko desoo ci kaw suuf yal na yàlla guddal seen fan te wéral seen yaram te defal ko jullit yépp bokk yi maa ngi dénk sama bopp di leen dénk di fàttali sama bopp di leen fàttali li tax borom bi tabaraka wa taala bind ñu wàccee ci kaw suuf mu di jaamu ko ñu jaamu ko te sellal jaamu gi te teg ko ci alquran ak sunna bokk yi ñi nga àndoon ak yéen ci ñaari baati seere yi ak la ma làmm ci maana ak la muy sàkku ci képp ku ko wax ci xutba bi ñu génn waxoon nañ leen ne laa ilaha illallah ku ko wax dangay war a jaamu sa borom tabaraka wa taala moom dong mu nga xam ne moo yooyoo jaamu te bañ ko bokkaale kenn wala lenn bokk yi baat bu gàtt boobu wala ñaari baat yu gàtt yooyu ak li ma làmb ci maana moo tax sallallahu alayhi wa sallama bi mu ko gaaralee yéefar yi makka yi te ñuy ay arab te ñaari baat yi di arab ñoom dañu daal di dégg li ñaari baat yooyu làmb lañ ca dégg mooy Muhammad dafa bëgg ñu bàyyi suñu xërëm yi ñuy jaamu kenn ki ñuy wax Allah moo tax ñu bañ ñu lànk kaare lii muy woote kenn mësu koo dégg du ñu bàyyi suñu yàlla yi ñuy jaamu mukk di jaamu Allah ba ñu dajee kenn ku nekk di joxe sa xalaat ñu ne waaye lii ay wax la rek lii bëgg-bëggam la rek ñenn ñu ne lii de ay doo sax la tekkiwul dara jërul jox benn yitte ñoom loolu ñu déggee ci laa ilaha illallah te loolu la maanaam mi làmbu bokk yi képp ko wax laa ilaha illallah julli daf lay war joxe julli juróom daf lay war naka noonu joxe azaka boo ko amee da lay war naka noonu woor weeru koor daf lay war naka noonu xaj makka mi mbokk mi doon wax léegi te indi ci atte yi da lay war benn yoon soo ko manee waaye naka noonu lépp lu diine lislaam santaane boo ko mënee danga koy def sa kem kattan waaye lépp lu diine lislaam tere moom danga koy bàyyi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na saxaaba yi ne leen lépp lu ma leen digal na ngeen ci def kem seen kattan waaye lépp lu ma leen tere na ngeen ko bàyyi bokk yi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama Abu Bakar radiyallahu anhu mi ko njëkk a wóotu àndoon naag saxaaba yi xeex ak lenn ci ay kuréel lenn ci ay giir yoo xam ne dañoo lànk kaare ne ñoom dootuñu joxe asaka Abu Bakar takkal leen xare gannaaw ba mu fa yónnee ñu lànk mu takkal leen xare xeex ak ñoom rey seen kilifa ya te ñoom ñu ngi doon wax laa ilaha illallah am ci ñenn nit ñu dal ci kaw Abu Bakar ne lu tax nga xeex ak ñoom te ñoom ñu wax laa ilaha illallah te yonent bi ne woon na ko wax laa ilaha illallah sa alal mucc na ci man ak sa deret lu dul xaq lislaam mu ne dañoo déggul laa ilaha illallah ku wax laa ilaha illallah julli dalay war naka noonu azaka dalay war
te man day Babacar képp ko bëgg a tàqale julleeg azaka ma dagg sa baat. daa di jàng aaya ba qaala allahu taala fa in taabu wa aqaamu salata wa aatu zakat fa xallu sabilahum. borom bi tabaraka wa taala ne Muhammad ñi ngay woo ci diine ji képp ku dugg ci diine ji wax ñaari baati seere yi te nangoo joxe julli juróom, nangoo joxe azaka, amatoo yoon ci moom. la ca des xëy na yàlla mën na koo jéggal. inna allaha xafurun rahim. Omar ne saxaaba yi radiyallahu anhu, Babacar yàlla moo leeral xolam ba mu xam dëgg. bokk yi kon laa ilaha illallah dafay lamb mbooleem ponki diine yépp ak bëgg-bëgg diine yépp, waaye taxaw ca tere yi ci bunt bu kenn dugg. dafa am alxasanul bisri rahimahullahu, dafa am bis ñu ne ko waaw, dafa am ñoo xam ne dañoo wax ne day ku wax laa ilaha illallah tabbi aljanna. mu ne waaw, ku ko wax te sàmm xaqam, sàmm ay farataam, loolu kay ku ko def tabbi aljanna. kon mooy li ñu doon wax léegi. sang bu baax bu ñuy wax bu na man baax, dafa am ku ko laaj ne ko xanaa du laa ilaha illallah mooy caabi aljanna? mu ne ko waaw, waaye nag amul benn caabi boo xam ne du dafa am ay bëñ. na nga fexe ba boo ngabbee sa caabi da nga yor caabi ju am ay bëñ. mooy na yóbbaale ay ponkam. laa ilaha illallah na yóbbaale ay ponkam. boo ko defee boo àggee buntu aljanna boo roofee mu ubbi ko. waaye boo sàgganee ba yor caabi ju iise nga xam ne amul benn bëñ, day tourné ci biir du ubbi dara. kon laa ilaha illallah dafa am maana, am muqtada. bokk yi ñun ñëpp xam nañu ne weddi yàlla dafay fiiri laa ilaha illallah, day dàq laa ilaha illallah. waaye nag naka noonu mbooleem moy yi ak bakkaar yi nga xam ne àggul ci weddi yàlla, moom it dafay wàññi yoolub jaam bi ci kem bakkaar bi nga xam ne jaam bi toggoo na ko. na bakkaar ba diise noona lay wàññee ak ngëmam, noona lay wàññee tiyaabaam, noona lay wàññee ab yoolam. moo tax sallallahu alayhi wa sallama wax ca xadiisam ba ne amul jenn aji sàcc joo xam ne ba muy sàcc gëm na yàlla. ne amul jenn aji njaaloo joo xam ne ba muy njaaloo gëm na yàlla. noonu la ko toppe ci xeeti moy yu mag yi. bokk yi kon loolu liñ ciy déggee mooy su fekkoon gëm ga maga ca moom, kon mu xam ne sàcc diineem da ko koo tere, te it day firi laa ilaha illallah. naka noonu njaaloo ak mbooleem bàkkaar yi yépp. kon laa ilaha illallah bi ngi noonu am na lu muy sàkku ci jaam bi nga xam ne boo ko xasee wax dalay war ba faw te dootu la wàcc. ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne danañ sàmmwante kàddu laa ilaha illallah te defal ñu dégg. yaxfirullahu lana wa lakum.